bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi xam ne yéen a baax su an Ahlu Café TV ba léegi ñu ngi fi am moo di Sëriñ Touba bu ne si jumaa ji si pale bi ñu ànd ko soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café Touba di dem Sëriñ Modou Fall Khari waaye monsieur Massamba tey jii nag soxna si invité fondation Ahlu Xasida ñu jógee ba Dakar ñëw si dëkk bu tedd bi di Touba ñëw ci ndogu yi nga xam ne moom soxna Maam Issa Mbacké def ci résidence Khadimou Rassoul bi xam ne moo ne ci pale bi ngeen gis noonu ñoom tamit ñi ay jàmbaar lool macha allah gis noonu lalu góor yàlla yi mu nekk noonu miin am solo lool macha allah mu mel ni mbokki taal yi ñu ngi toog noonu di xaar li xam ne moo di waxtu bi ngir ñu amal li xam ne moo di dog bi waaye ba léegi rek ñu gis noonu mbokki soxna ñoom tamit ñu ngi ay seen daal ñu ko ñu toog muy macha allah macha allah mii la am solo lool tey jii nag si ñaar fukki fan ak benn sama si invité fondation Xasida ñoom tamit jóge ba Dakar ñëw fii tey jii organisateurs yi nekk na moom tamit suñu yaay Soda macha allah tamit di jàmbaar lool nekk di glace ndox mi ginnaaw bi xam te ni defar na bisaab ba dugg si dal di jàmbaar lool waaye mu mel ni sunu mbokki soxna yi ñoom tamit ñoo nekk noonu ñoom ñoo nekk ci biti ñoom tamit ñi ay jàmbaar macha allah ginnaaw bi xam ne toog nañ yor mbir yooyu yëpp di xaar li nga xam ne moo di waxtu dog bi ngir ñu amal li nga xam ne moo di dog bi waaye it comme ni nga ko waxee rek góor yàlla yi ñoom tamit macha allah ñu ngi toog nii ku ne téye sa mburu ak sa tendrement ak bisaab ak lépp rek di xaar li nga xam moo di waxtu bi ngir ñu amal ndog bi mu mel ni waa commission d'eau ñoom tamit ñoo nekk nii ginnaaw bi nga xam ne takk nañ ndox mi macha allah di ko war a jox li nga xam moo di bokk taal bi ñoom tamit ñu nekk noonu ñu jàmbaar jëwriñ ma géej jiite ko tamit ñu jàmbaar lool ngeen gis noonu waaye waa commission pen ñoom tamit ñoo nekk ne ginnaaw lu ëpp ci mburu yi joxe nañ ko mbokki taalibe jóg leen suñu bàyyi taalibe nekk ca bopp ba waaw lu si des néew moo bañ a xaar ne pour mbokki taalibe toog ci terrain bi ci couloir bi ñu jox leen ko incha allah maanaam def leen ñu ànd yéen dem leen ci machine bi café gi wan leen suñu paree daal di leen tourné vidéo tëj ko ba suba incha allah waaw mu mel ni macha allah ngeen gis noonu ñu ngi si machine café gi ngeen noonu jëwriñ sëñ Lamine Camara moom tamit di jàmbaarloo di élément ak bàyyi taalibe yi Mariana ak Sam ngeen gis noonu tey jii ci fukki ñaar fan ak benn weeru koor édition 2022 ñu ànd ko soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café Touba tamit mu nekk noonu di seeral li nga xam ne moo di machine bi waaye dina ak suñu bàyyi daam nger ñu ay jàmbaar lool macha allah macha allah mbokki taalibe yi ni doon élément bàyyi taalibe waa Mariana ak Sam ñooy takk bisaab bi ngir jox ñoom mbokki taalibe yi xam ne ñoo togg ci lal bi te nekk ci couloir bi ñoom ñooy génn ko jox ndànk-ndànk ñu ay jàmbaar lool macha allah macha allah mbokk yi mbokk taalibe bi mu mel ni mbokk taalibe bi ñu ngi dugg ndànk-ndànk gi daal xam ne daal di fees na waaye ñu ngi dugg di leen orienté ñu war a ñëw ci li nga xam ne ndog yi nga xam ne moo la soxna Maam Issa Mbacké di joxe ci kër Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moo nekk ci palais bi